TV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. wallahi barakallahu fikum wallahi ndeysaan wallahi ma farratna fi lkitabi min shay wallahi ma farratna fi lkitabi min shay moom daal yàlla desalul dara tabarkalla desalul dara loolu kenn mësu ko dégg barakallahu fikum doy na waar kenn mësu ko dégg gunge yi bokkul de waaw gunge yi bokkul de waaw gunge yi bokkul de loolu kenn mësu ko gis moom de tabarkalla loolu rek mooy li fi nekk ni ko yàlla waxee rek ci alquran ne nit ñi ñaari xaaj lañu rek ñi ñu gunge jëme leen fa ñu leen di jëme te mu metti lool bu mu ëpp ak ñi ñuy gunge jëme leen fa ñu leen di jëme te mu neex lool ne ñaari gunge yi rek ñoo nekk sunu boroom a ko waxal boppam waaye nee na mi ngi yëgal nit ñi ni bala ñoo xam ni mu soxore waaw moo ko wax de bala ñoo xam ni mu soxore mbata ñu ko merloo ba fekki ko nee na bala ñoo xam ni mu baaxe mbata ñu ko bégalee ba fekki ko détail yamu ca joxe nag nit mënu ko joxe moom mi bind nit rekk ku mën a joxe waaw moom mi bind nit moo ko mën a joxe ba tax na alquran lépp a ngi ci bu nu yaboo jariñoo ko moo gën bu ñu yaboo rekk jariñoo ko nag moo gën ndax itam am na loo xam ni ku ñu ko sédde nga sàggan yenn càggante yi ba jëlewuloo ci loo tabaxee sa dund yaa ko def te yàlla alquran ba mu daj lu mu ci wax won na la dimension ba fa mu yem boo ko mëtalul yëg lu matadi ci sa dund comme nun matalunu ko boo ko ëppalee yëg lu ëpp ci sa dund comme tubaab yi dañu ko ëppal muy ñaari extrême yi benn baaxu ci parce que yàlla it fi mu yem nga yem fa waaye boo ko desalee nasax la te yàlla du dimbale ku nasax boo ko ëppalee musiba la yàlla xareek yow parce que lu ne dimension ba taqdiraat yi mu wax loolu rekk la taqdiraat yi mu wax ci alquran yépp lool la te fa maada baada alxaq illa dalal nee na même dëgg dimension la ko wutal nee na bu ko sa tànk jéggee rekk fu mu tegoote ci musiba la teg loolu moo tax mat na bàyyi xel waaye par force yi ma gis daal doxul waaw ak luñ ko mën a tudde jar na jàngat buñ ko tuddee partenariat jar na jàngat mondialisation jar na jàngat yëf yi nañ ko seetaat moo gën ndax boo séqeek àdduna kudul tàyyi te am lu ne te yow nga gaaw a tàyyi te amoo lu ne yaay perte ku séq àdduna ak ku am lu nekk te du tay
te yow mi ko séq ak moom amoo dara te gaaw a tay du sotti moom koy discours yu bees ak la président Wade wax ma dégg benn journaliste di ma ko nettali ni ma nee na daje yi bare na waaye jurul dara mu ni ma te boo demee ci asiatique yi duñu daje mukk te jur na lu ne loolu dëgg la gu nga xam ni dëgg mënatu ko féete kaw parce que bis bu ne nu daje te du jur dara nan ci sàkk pexe amoon naa fi sama benn doomu ndey waxtu wu nekk cartable bu day na ñey laa gis mu di ko amee di wër mat na fanweeri at mënul fexe ba mu jur dara ma ni ko yaa xëy tiitar jaru ko ma ni ko tiitar jaru ko foofu ko bàyyi benn yoon ma ni ko moo gën waaye bare tiitar fuñ la seen yaa nga ama cartable bu day na ñey yaa nga yéeg yaa nga wocc yaa nga dugg yaa nga discours yaa nga bind yaa nga tàppe loolu doxul lu kenn mësu ko gis ba moo taxit yëf yi nan ko seetaat ñu seet ko jéema seet lu ne cadre am lu ne ñu seet dimension boole ca li Senghor daan wax ni li ma gën a ragal ci àdduna mooy ñàkk li ñoo tuddee sensu mesure ñàkk ko baaxul dafa am lu moo jur baaxul moo tax ba mu dee wax Modibo Keïta Gaynde Njaay ma ni ko ëppal nga waaw ma ni ko ëppal nga yow itam te da nga gaawantu moo tax it mujj na ma jox dëgg parce que ba mu ko gungee ba ca frontière ba mu dellu seen ni ma wax affaire bi noonu la wax nga dëgg ndeysaan ñoom ñëpp suñuy kilifa lañu ñu baax lañu nag parce que moom it ku lewetoon la wax dëgg yàlla te xam na ni mbokk lañu maa ngi tànt bu ma boot boo xam ni yaayam lañ ko tudde ñilaan seetal loolu nun ñëpp ay mbokk lañu yu jaxaso yu la kenn mënul nettali noonu rek la nag ba tax na kon seetaat yëf yi daal bañ ko wolofel bu mu ëpp boobu daal mooy ci tane waaw te it ñu seetaat nag baat yooyu ma wax parce que xaw ma fu mu jóge waaw yonent bi ñu ni jabel la tudd ku ko tudde jabel ak lum ca jublu waaw yusufa ñu ni mbargaan la tudd ku ko tudde mbargaan ak lum ca jublu waaw ñu ni yaasin jaal la tudd jaal piir kan moom ku ko tudde ak lum ci jublu il faut que ñu wax nu ko jabel yonent bi jabel la tudd ci ñoom jabel la nga nële jatu amee tumb waaw ñeme wuñ ko netaal waaye ñu way ko ñeme wuñ ko def ci kayit netaal ko yonent bi kenn du ko netaal waaye sañ nga ko way ko bu génnee ca tàntam ba jël loxo càmmoñam ba téye ndiggam loxo ndeyjoor ba mu téye ko tumbam ba ku ko sañoon netaal boo ko netaalee rek mu jar lu ne
moo tax ñu ni jabee la nga nële jatu amee tumbam wala fi yàqaat ko ne jaa la nga ne jaatiw mu na yu kenn xam waaw bu ko defee nag yooyu ñu wax nu ko kan moo ko sos ak itam wax ñu lu tax Sénégal tudd Sénégal ñu wax nu ko ndax sunu gaal ci la jóge wala déet parce que sunu gaal gi bërki démb rek la fekk na Sénégal tudd Sénégal ba noppi yooyu nag yu mat di seetlu la ñu wax nu ko benn yoon Muxtaar ñu ni njaga waaw yooyu yépp kooku laaj wër naa ba tas waaw wër naa ba tas ñi ma ko laaj ñëpp yiñ may wax yaa xëyte rek la ma bëgg nag ngeen dimbale ma ci rek ba bu nu yàlla mayee ñu dajeeti fi ngeen wax ma ko waaw boobu daal moo gën dëgg-dëgg xam naa àgg kuñ ca waxtu wa sax wante xayaatuka fi dunya xayaatuka fi dunya humumun wa ahzanu yonent bi nee na yàlla musal ma ci stress musal ma ci anxiété te booba tey ñëwagul maladie yu moderne yépp muslu na ci yàlla stress anxiété incompétence al-ajz incompétence wal kasal tayal yonent bi nee na yàlla musal ma ci tayal musal ma ci incompétence musal ma ci anxiété musal ma ci stress parce que dafa lekk nit parce que soo demee ba sa xel dàq la foo làqu dafa të te fekk na yàllaa ngi la dencal yiw yu bare waaye yaa ngi rey sa bopp kon jaru ko yonent bi dañ ko ni dimbale ñu wax nu rekk benn yiw bu gën yiw yépp mu ne rafetal njort ci yàlla ak ci jaami yàlla yi xamuloo ni ku rafetal njort ci yàlla rafetal ko ci jaami yàlla yi jeex na yaa ngi ci aljanna ñu ni ko wax ñu musiba bi yées ci musiba yi mu ni ñaawal sa njort ci yàlla ñaawal ko ci jaamam yi moo tax àdduna boo ci dee dund te mu wóor la ni bés dana ñëw ñu suul la danga bàyyi xel bés ba ndax xataa yaatiyaka al yaqin xataa yaatiyaka al yaqin damay gunge président Wade ni ko maa ngi nii pare naa sama retraite ba noppi mu ni ma àdduna bu tukki lay doon waaw ma ni ko moo ne du sunna retraite ma ni ko du sunna mu ni ma même ci administration sax du ci sunna mu ni ma war nañu ko seetaat yépp te xataa yaatiyakal yaqin la yàlla wax yonent bi xamuloo ni retraite musiba la bu sa wërsëg jeexee fii demal feneen waaye bu mu tax nga bay xataa yaatiyakal yaqin mas nañuy tooñ bàyyi Ali Si mu romb ñu ne ko kaay firil ñu yaqin mu ne mooy ay sëg
fekk nag Sëriñ Aliou nee na xikma féetewu ko kaw waaw bu ni mooy ay sëkk rek sëkk yi ñi ci tëdd ñépp dañu retraité waaw ña ca am ñetti weer sax dañu retraité waaw moo tax retraite kenn du ko tudd góor piir du retraité mukk bu jógee ci wërsëg bii rek dem ci beneen wërsëg wax la ko kooku noonu rek la gannaaw bu loolu wéyee lii li mu wax nii nii àjjana ya ca Occident nee na bu doon dindee bu stress doon deñ rek àjjana yooya dindi ko waaye daf ko yokk koo dajal rek ma nga wuti psychanalyste mbaa psychiatre daf ko yokk te am nañu lu ne li ñu am nun fee téeméeri junne at duñu ko am waaye koo ci gis am na psychiatre mbaa psychanalyste ndax yooyu yonent bi muslu dal na ko seetal lool amoon naa fi mbokku taalibe bu ma xamoon mu ñëw fii Dakar ñu ni ma dafay jékki-jékki xel mi dem ma ni kon nañ ko boole ak benn mbokk bu ma xam psychanalyste la ñu yóbbu ko ci mu dem bu mu ñibbisee ma ni ko lan la mu ni ma kooku tànnewuma ma ni ko lu tax mu ni ma ah koy faj te am ñaari waxtu di ko laaj kay RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fiy bàyyi ko jaa ngeen jëf